alusi mëne nga xam ne mooy borom tafsir ba nag moom da cee d'accord kon boo ne qaalal alusi wala kama yaqul alusi di xas suyuti dafay mel ne kon alusi mëne borom tafsir ba moom mooy teg ay baat suyuti te fekk waa ji la te li waa ji wax ak Ahmed du ko copier même wax ji waaw pour nga xam ko faw nga dem liiri Gaayatul Amaani pour xam ne alusi mi lay wax loolu mooy waxi lan waaw kon xam naa du ñu yàggal dañuy def rek page boo xam ne bu mat sëkk boo xam ne tomb ya ca nekk yépp Ahmed Lo daf koo toxalee ci keneen waaye waxul benn yoon ne wala mu ishaara de diw moo waxoon lii waaw wala indi naa point yoo xam ne comme na ko diw indee woon te loolu ci baax si kenn du jël waxi jàmbur loolu yàgg nañ ko fee wax kenn du jël waxi jàmbur te waxoo ne diw la te askan wi ko loolu la ñuy laaj loolu mooy adamul amaanatil ilmiya waaw ñàkk amaana ilmiya mooy tax ngay jël waxi jàmbur di ko askan sa bopp loolu nag def na ko ay yoon tey nag benn la ci alhamdulillah ci bi nga xam ne ci lay wax ci wàllu point yi nga xam ne mooy tax mooy wane ne yonent bi saa sa kenn mënu ko gis gannaaw bi fi jógee mooy dafa am mbir yoo xam ne amoon na ci jamono yonent bi salaa salaam wala après yonent bi tuuti bi mu faatoo saaba yi ak taabi'un yi wala yu mel noonu wuute woon nañ ci ay mbir bi ñu wuutee ci ay mbir nag soxla woon nañ ku leen ci gindi te gis ñu yonent bi te kenn waxul ne gis na ko wala mu woo ko wala mu xënc kon ñoom xamoon nañ ne yonent bi dee su ko gis ak yu mel noonu point yamu ci indi nag point yooyu Taqiyuddin al-Hilaali nga xam ne tijaan la woon mu dem waxtaan ak benn borom xam-xam boo xam ne moo ko ëpp xam-xam te moom fekk moom nekkul borom xam-xam c'est-à-dire jàngalekatu ëdëb la woon bi mu nekkee tijaan nag tijaanam bënnul léegi xam-xam bi des na mu taseeg benn waaye bu ko sutum xel ëpp ko xam-xam waa ji munaazara ak moom werante ak moom ne ko nag werante wi charte bi mooy lan su ma la yeyee force da ngay génn tey ngay génn ci tarixa tijaan Taqiyuddin Hilaal daal d'accord bim d'accordé nag waa ji nag daat koy sampal kii nag munaazara nag di ko laaj ay laaj nag point yam ko doon laaj même point ya ak nañ ko tartibé 1 2 3 4 5 noonu la ko Ahmed Lo indee ni mu nekkee noonu la ko indee xoola jëlul 5 def ko 1 wala mu jël 1 tartib bi 1 la jiitu 2 3 4 5 noonu ba mu mën noonu la ko defee xam nga kële dafa doon wax ne yonent daf ci munaazara ba sëriñ ba daf ko doon won ne yonent bi mëneesu koo gis di ko kal nag di ko koñe nag ci point yii ne ko lu tax diw ak diw bañ xeexee yonent bi génnul lu tax gisuñu yonent bi pour yonent bi wax leen nangam te muy génnal sa sëriñ yow sa sëriñ di ko gis mu koy wax ci wàllu weer dag yu mel noonu te ñële ñoo ko gënoon soxla fopp dégg Taqiyuddin Hilaal daan ne yàgg amul lu muy tontu waaye nag kon xamal ne sa tarixa wérut génn ci waaye mu génn ci saasi waaw la ko génnee ca tarixa wa rek point yooyu moom Taqiyuddin Hilaal bi muy dal ci kaw tarixa tijaan daf ko bind ci téere bu ñuy wax alhadiyatul hadiya ila taifati tijaniya ci téere boobu nag point ya ca nekk noonu mu nekkee ca téere ba noonu la ko Ahmed Lo indee te tuddul benn yoon Hilaal yi gis nga fi point yi waa ji munazara woon ak Muhammad ibn al Arabi moom la doon débaawal te charte bi mooy suñ ko gañee dafay génn ci tarixa tijaan point biñ ko njëkk a tegal mooy werante doxoon na ci saaba yi ci gannaaw yonente bi salaa salaam ci diggante ansaar yi ak muhajirun yi kan mooy nekk kilifa te loolu nag werante woowu naroon nañ cee xeex te soxla woon nañ ci ndimbal yonente bi waroon naa génn pour wala mu feeñu kenn ci lu dul nelaw wala ciy nelaw ci lu dul nelaw mu feeñu ko wax ko ne ko mbir mi nii la mbir mi nangam la waaw te foofu nag muhaajiru ne ansaar yi ku nekk da ngaa bëggoon a ber saw yoon sax ndax ku nekk jàpp nga ne yow yaa war a jiite ak nangam naa loolu mooy point bu njëkk bi
borom Taqiyuddin Hilaali moom moo ferul maanaam su doon mën a danaa laaj sëriñ bi waaw lu taxit yonent bi xam nga ñun dëppoo nañ ne yonent bi mënees na koo gis ci nelaw te boo ko gisee moom nga gis lu tax yonent bi ci nelaw feeñuwul kenn ci nelaw ñun waxatuñ yaqaza xam nga moom yaqaza moo tax débat bi am léegi lu tax yonent bi feeñuwul kenn ci nelaw ne ko mbir mi nii la te bu feeñoo kenn gis ko bu feeñoo kenn kooku mu ne ko Ali moo nekk ci dëgg wala mu ne ko diw moo war a nekk xalifa wala Abu Bakrin moom lañ war a samp loola moo ko yonent bi wax loolu dëgg la loola muy benn ñaareel ba est-ce que su fekkoon ne yonent bi dafa feeñu kenn ne ko Ali ne ko Abu Bakrin lañ war a samp est-ce que kooku bu génnee ci mbooloo mi ne yonent bi laa gis ci nelaw nee na Ali lañ war a samp nee na Abu Bakr lañ war a samp est-ce que gars yi dana nangu loolu est-ce que dana ko nangoo ci gént ne yow yaa ko gént rek diwoo ko gént kon nañ ànd ak diw waaw naka noonu comme buñ ko defee ci gént yonent bi bu ko waxoon kenn ci gént kenn du nangu nit ñi seen xel lay demee naka noonu su gisoon kenn yaqazatan noonu la mbir yi demee kon waa ji moo ñu wërta fontoo Taqiyuddin Hilaali moom moo ferul ba yàlla natt ko mu jaare fa noonu génn ndax ñàkk lu mu wax waaye loolu kay loolu du ay wax beneen bi yonent bi li waroon a am ñoom nan lañ xamee ne Abubakar moo war a nekk xalifa ci yonent bi lañ ko xamee la leen yonent bi yare woon ñu nekkee woon ko fi avant bi yonent bi jógee ci lañ mën a sukkandiku ba wax loolu waaye ñun est-ce que am na lu ñu waxante woon ak yonent bi ñun aaxiru loo xam ne mën nañ cee tegtaloo ne kon nangam léegi kon mën nañ ci dégg ne Taqiyuddin Hilaali moom moo amul fulla ci boppam waaw li ko waa ji wax ne ko saaba yi werante woon nañ da ko waroon laaj werante woowu lan la yonent bi waxoon xam nga Ammaar ak Ali ak Muawiya seen la doxoon seen diggante yonent sa sam da cee wax avant Aïcha yonent da cee wax avant la ci yonent waxoon loolu mooy dox loolu yonent bi génnaat est-ce que bu yonent bi feeñu woon kenn ci nelaw ne ko demal nga ne gaa yi nañ def nangam est-ce que gaa yi danañ ko def ci waxu diw rek maanaam diwa ko gént waaw fulaan ibni fulaan moo gént yonent bi ne ko nangam kon jullit yépp nañ wéy ci wax jooju est-ce que jàpp nga ne loolu xel nangu na ne gaa yi danañ ko def kon lu tax ñuy xeex goo xam ne gént mën na ko régler te dina moomul fu la mu wax nag loolu la Ahmed Lo wax moom la teg première waaja moom la teg première Ahmed Lo moom la teg première waajal ni mu ko waxee noonu la ko Ahmed Lo waxee liir leen ñaari texte yi Taqiyuddin Hilaali dafa wax ne waqaa xilaafun bayna sahabati wala boog taqdisul ashxaas moom moo Taqiyuddin Hilaali moo wax ne awwalu xilaafin waqaa bayna sahabati baada wafaati nabi kaana bi sababi xilaafa Ahmed Lo même wax jooju da wax waqaa xilaafun bayna sahabati baada wafaati rasul sallam bi sababi xilaafati fa qaalat al ansaaru lil muhaajirina minna amirun wa minkum amir Ahmed Lo loolu la wax fa qaalat al ansaaru lil muhaajirina minna amirun wa minkum amir fa qaala al muhaajiruna inna al araba la taz'anu illa li hada al hayy min qurayshin loolu la Ahmed Lo wax tamit إن العرب لا تدعنوا لهذا ووقع نزاع بين الفريقين نزاع شديد بين الفريقين حتى شغلهم عن دفن النبي أحمد لو الله واحد واشتد النزاع ما نم الفاس بين فيرب لا تشاهد واشتد النزاع بين الفريقين حتى كاد يشغلهم عن دفن النبي Taqiyuddin Hilaali daati wax ne dégg nga fa baqiya salaata al-ayyaam bilaa dafnin fa kayfa lam yazhar li ashaabihi wa yafsil an-nizaa'a baynahum wa yaqulu xalifatu fulaan fa yantahi an-nizaa' dégg nga même wax jooju moom la Ahmed Lo wax fa kayfa lam yazhar li ashaabihi wa yafsil an-nizaa'a baynahum wa yaqulu al-xalifatu fulaan fa yantahi an-nizaa' dégg nga mu wax ne law kaana yukallimu ahadan yaqadatan ba'da mawtihi la kallama ashaabahu wa aslaha baynahum loolu la Ahmed Lo wax tamit fa law kaana yukallimu ahadan fi l-yaqadati la kallama ashaabahu wa fadda an-nizaa'a baynahum
même wax ji kon wax ji wax kan la waxu Taqiyuddin Hilali est-ce que Ahmed Lo wax na kenn ne ci Taqiyuddin Hilali la jëlee wax ji ban farq moo am ci diggante li Ahmed Lo wax ak li Taqiyuddin Hilali wax numéro 1 la ñu dem ci numéro 2 dégg nga naka doonu numéro 2 bi diggante Aboubacar ak Fatima moom la Taqiyuddin Hilali wax ne mooy numéro 2 point bi ñaareelu point Ahmed Lo même point bu loolu mooy ñaareelu point moom kay bu ma noon a tappale dëgg dafa waroon jël point 5e def ko 2 jël 2 def ko 5 jaxase ko mais moom ni ko waaji toppee noonu la ko toppee li waaji wax loolu la wax alpha yi waaj utilisé moom la utilisé dégg nga Taqiyuddin Hilali wax ne al amru thani loolu rek la Ahmed Lo dul jël moom al amru thani maanaam dafay bañ a def dara rek waaw wala mu bind numéro 2 da koy bind numéro kee nag day bind al amru thani loolu mooy wuute bi Taqiyuddin Hilali wax ne ixtilaafu Abi Bakrin maa Fatimata Zahra radiyallahu anhuma ala almiras fala yaxfa anna Fatimata talabat min Abi Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu حقها من ميراث أبيها واحتجت عليه بأنه إذا مات هو يرثه أبناؤه أحمد لو ميم لول لا اختلاف أبي بكر مع فاطمة رضي الله عنها على ميراث أبيها فاحتجت فاطمة عليه بأنه إذا مات هو إنما يرثه أبناؤه دينغ Taqiyuddin Hilali wax ne fa limaada yamna'uha min miraasi abiha même loolu la taqdisu asxaas wax fa limaada yamna'uha min miraasi abiha fa ajaaba Abu Bakrin radiyallahu anhu bi anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala nahnu ma'aashira al-anbiyaa'i laa nuurathu maa taraknaa sadaqa dégg nga même loolu moom la wax فأجابها أبو بكر بأن النبي صلى الله عليه وسلم قال نحن معاشر الأنبياء ولي القرآن لا ولا ما لي واجي حرفا ولا واجي حرفا تدو واحد نك دا كو دا فم كو جيلé li lay tudé nak as-sariqatul ilmiya nit wax nga dem jël wax ji copier ko duggal sa téré daat japp sa ñam ay way mune yonenti sa mo wax lol fa baqiyat mughadibatan li abi bakrin hatta matat بعد 6 أشهر من وفاة أبيها دينغا Taqiyuddin Hilali wax ne lool Taqiyuddin Hilali dane فبقيت فاطمة الزهراء مغاضبة لأبي بكر حتى ماتت بعد 6 أشهر بعد وفاة أبيها صلى الله عليه وسلم même loolu la Ahmed Lo wax فبقيت مغاضبة لأبي بكر حتى ماتت بعد 6 أشهر من وفاة أبيها دينغا Taqiyuddin Hilali daati wax ne fa haadaani habibaani li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam même loolu la taqdis astaz wax fa haadaani habibaani li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa fatimatu fa innahu qaala fatimatu bad'atun minni yasu'uni ma sa'aha aw kama qaala alayhi salam loolu la Ahmed Lo waxaat fa fatimatu bad'atun minhu yasu'uhu ma yasu'uha mu ne wa Abu Bakrin moom Taqiyuddin Hilali mooy wax mu ne wa sarraha bi anna Aba Bakrin ahabba an-naasi ilayhi wa qaala ma ahadun amanna alayya fi nafsin aw wala maalin min Abi Bakrin Siddiq rawahu al-Bukhari mu wax ne tamit wa Abu Bakrin ahabbu an-naasi ilayhi indiwul hadis bi li gën a kii nag mooy wa hadihi al-mughadabatu allati waqa'at bayna Abi Bakrin wa Fatima tasu'u rasulullah sallallahu alayhi wa sallam même loolu moom la Ahmed Lo waxaat mu ne wala rayba anna hadihi al-mughadabatu mimma yasu'u rasul sallallahu alayhi wa sallam dégg nga falaw kaana yadharu li ahadin Taqiyuddin Hilali mooy wax falaw kaana yadharu li ahadin ba'da wafatihi li gharadin min al-aghrad la dhahara li Abi Bakrin as-Siddiq moom la Ahmed Lo waxaat mu ne
فلو كان يظهر لأحد بعد وفاته لغرض من الأغراض لظهر لأبي بكر الصديق. تقي الدين الهلالي دانه وقال له إني رجعت عما قلته في حياتي فأعطها حقها من الميراث. ميم لولو لا أحمد لو وقال له إني رجعت عما قلته في حياتي فأعطها حقها من الميراث. تقي الدين الهلال دانه أو لظهر لفاطمة وقال لها يا ابنتي لا تغضبي على أبي بكر فإنه لم يفعل إلا ما أمرته به. دينغا ميم لولو أحمد لو وخات أو لظهر لفاطمة وقال لها يا ابنتي لا تغضبي على أبي بكر فإنه لم يفعل إلا ما أمرته به. ميم واحد ميم واحد dara soppeeku kii mooy numéro 2. waaw ñetteel bi ci Taqiyuddin Hilaali mooy ñetteel bi ci Ahmed Lo mooy werante wi doxoon ci diggante Talha ak Zubayr ak Aïcha ñoo far ci genn wàll geneen wàll ga Ali ak gaayam yi ànd ca ba nga xam ne maarakatul jamal am na nee na ñu rey ci ay nit ñu bari gileem nga Aïcha ga ñu loj ko rey ko yonent bi yii yëpp nag waroon naa mën a génn feeñu kenn yaqazatan ne ko affaire bi nii la arrêté leen li ngeen def wala naa nga yonent bi génnul nag di génnal félicité di leen wax ci wàllu werd Taqiyuddin Hilaali daal ne loolu awma ci lay mu daat ne kon bàyyi sa tarixa ca la génne ci tarixa tijaan te yonent bi waxoon ci Ali ibn Abi Talib lam ca wax ci Aïcha lam ca wax ba Aïcha demee ba ca place bu ñuy wax xaw ab xaj baw mu ne mu daati fàttali ko la ko yonent waxoon daati bëgg a dellu kon yonent luy génnaat yonent bi moo ne ko bu xaji xaw ab yi ñu ngi lay baw waaw boo loolu fu mu ko fàttali ko rek daati bëgg a wàññeeku gaa yi jàpp ci daane ko comme agsi nañ ba fii dañ continuer naa nga mën naa kon yonent bi daf mel na génn sax waaw yonent bi wax Ali lam ko wax ci Aïcha ne ko bis dana ñëw nangam ak nangam dina xew waaw léegi ñu ne yonent bi dafa waroon génn ci diggante boobu c'est parce que gaa yi soxla woon nañ ko yonent bi wax ne Ammar taqtuluhul fi'atul baaxiya ñu ne yonent bi na génn ba tey fu mu génn jëm ak kan moo wax ne dañoo soxla woon yonent bi mu ñëw wax leen ko loolu yonent bi ci moom la ñu xamee ne affaire bi kii moo am dëgg kii moo am caaxaan loolu ci yonent lañ ko xamee léegi nag loolu Taqiyuddin Hilaali def 3e point al amru salis mooy amru salis ci Ahmed Lo alfaaz ya waaj a wax ci téere ba mooy yi nekk ci taqdisul ashxaas la farq moom nag mën naa ñëw jël waxu jàmbur ba pare génnee ci benn jumla mufiida tarkib jumla boppam mën naa nekk waaye wax ji moom ku liir lay xam ne haadihi bi tilka waaw xam naa nag du ma mënaat jàngaat kii bi carrément damay bàyyi gaa yi liira ko seen bopp pour ñu gën a gagner temps naka noonu ñeenteelu point ca Taqiyuddin Hilaali mooy diggante Ali ak xawaarij ñeenteelu point ci Ahmed Lo mooy diggante Ali ak xawaarij la ca Taqiyuddin Hilaali wax ak nam ko waxee noonu la ko taqdisul ashxaas waxee alfaaz yi mu jëfandikoo moom la jëfandikoo waaw léegi nag yéenay liiral seen bopp Taqiyuddin Hilaali ngi nii lii la wax Ahmed Lo ngi nii lii la wax liir leen ñaari wax yi ngeen wax ma yan baat benn wala ñaar la ci changé dugal ca baatu boppam mais wax ji moom waxi jàmbur la moom. waaw léegi nag beneen kii bi mooy 5e point bi di al amrul xaamis ci Taqiyuddin Hilaali mooy amrul xaamis ci Ahmed Lo mooy diggante Muawiya ak Ali werante bi doxoon seen diggante ba mu indi xeex dégg nga ci seen diggante ba deret tuuru ci te loolu yonent bi mënoon na leen a feeñu yaqazatan wala mu wax kenn ne leen affaire bi nii la Ali moo am dëgg Muawiya moo juum wala Muawiya moo nekk ci dëgg Ali moo juum bu leen rayante wala nangam ak nangam nag loolu yonent waxoon na ko yonent Ammar dafa daanu ñu ne Ammar dee na mu ne Ammar du dee taqtuluhul fi'atul baaxiya ba ñu werantee nag ba xeex ba tàmbali ba ñu reyee Ammar lañ xam ne kon xeex bi war na jeex c'est parce que xam nañ ci waxu yonent bi ca lañ xamee ne diw mi moom moo tooñ diw mi moo nekk ci dëgg
te njuumte yooyu Alusi tontu lañ Alusi mii Ahmed Lo di waxal nii nga xam ne léeg-léeg sax mu indi ak wax naan Alusi nee na fekk Alusi moom gis yonente daf caa ànd ba pare wax ne mën naa am la taxoon ñu bàyyi leen gisuñu yonente bi benn yoon ngir ibtilaa nga leen yàlla war a nattu mën a dëggu waaw nattu ba leen yàlla nattu war a mën a am ci seen diggante waaw ndax su fekkoon ne lépp lu nar a xew yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy gis wala yonente bi moo leen def ndàngam kon dara du am di kon nag nattu yàlla bi nga xam ne moom mooy saaba yi faaw ñu jaamaarloo ci seen biir ku nekk topp dégginam jàpp ne ni nga nekk noonooy dëgg te yonente bi junjoon leen ay mbir am ñu daati tebbi mbir yooyee yonente bi rëddoon loolu faaw mu am te loolu même su fekkoon ne dañoo gis yonente bi loolu du mën a am beneen ba su kenn gisoon yonent bi ci ñoom ñëw leen yonent bi laa gis nee na ndàngam ndàngam tax ñu kii ko ndax yonent bi moo waxoon ne diw mbooloo mu sànkuma wala mbooloo ma tooñ ñoom ñoo koy rey ñoom bañ ko reyee ba noppi dañoo indi yeneen i prétexte wane ne ñun kat reyu ñu ko ndax génne wuñ ko ñu ko génne ñoo na kooku boo leen waxoon ne yonent bi nee na ndàngam danañ ko gëm gars yi ñooy bëgg a fontoo nit ñi kon léegi naan yonent bi bu waroon génn dafa waroon génn ca jamono njëkk ji Alusi ne mën naa am sax génn yonent bi am na ku ko gis waaye lil maslahati ak jàpp ne suñ ko waxee dana indi beneen fitna sax mën naa tax ñu nëbb ko waaw beneen bi gis yonent bi ci karaama la bokk Alusi moo ko wax li may wax lépp ci ruuxul maani laa nekk Alusi ne gis yonent bi maanaam karaama la te karaama nag ci jamonoy saaba yi la gënoon a néew lu jamono di gën a jëm kanam nag muy am ndànk-ndànk waaye jamono saaba yi mënuñu fee nekk ndax lan Alusi ne jant mën na fee nekk benn biddéew di feeñ ci kaw asamaan mënut a nekk te yonent bi mooy jant bi saaba yépp ay biddéew lañ jant boobu nag bu fi làqoo nag ci la biddéew yi tàmbalee génn te mooy karaama yi nga xam ne moom la saxaaba yi war a def wala taabi'un yi ak nangam nag boo xoolee ne taabi'un yi Ibnu Taymiyya moo ko wax taabi'un yi ñoo ëpp lu ñu def karaama que saxaaba yi waaw kon juróomeel bi mooy juróomeel bi ci Ahmed Lo même waaw damay tàyyee liir gi waaye boo leen ko liiree yéen da ngeen xam ne wuute wuñ dara lii may indi nag du lu yomb maanaam du caagee ne loo xam ne du dara lim def garaawul nangam lii dañ ci daaneel baxs benn boo ko defee man xam naa nit koo xam ne fekke naa ko nii munaqasha boo xam ne waa ji benn wax tollu na li Ahmed Lo bi de man a jàppale juróom yi muñ ni benn bi la waa ji jël wax joo xam ne waxu jàmbur la mu jël ko def ko benn point ci biir risaala bi ki ko doon liir xam na texte bi fan la ko jëlee mu ne ko texte bi yaa ko moom wala moomoo ko waa ji dëgër bopp ne moom texte bi man maa ko wax samay arab la mu ne ko est-ce que yaa ko ràbb mu ne ko maa ko ràbb mu ne munaaqish bi daate waat ci yàlla ne ràbboo ko te boo bëggee man téere baa ngi nii sama kanam mën naa liir nga téye ñépp déglu ñu xool fi nga ko jële wala jële woo ko fi waa ji nekk na man nag damaa jël lii après xam nga rek dama ko kii nii ma rafetalaat ko mu naan dafa neex wala waxin wi moo neex ma jël ko def ko ñu ne waa ji ne ko man de su dee man munaaqish bi d'accord ma risaala bi jàll ndax yow amoo amaana ilmiya soo amoon amaana ilmiya doo jël waxi jàmbur benn wax la de ba pare di ci dëgër fit naan yaa ko wax ñu lay laaj man bi ma lay laaj maa gën a liir wax ji yow nga sàcc waxi jàmbur ñëw indi ko ba pare ñu lay wax ngay dëgër fit ne yaa ko moom xanaa xamoo ne man liir naa fa nga ko binde fa nga ko jële te wax jaa ngi nii téere baa ngi nii waa ji di ŋaaka ñëpp xuloo bu tar am cekki bi nag risaala bi dafa war a jàll wala du jàll lii man maa ci teg sama bët man te loolu benn wax la waa léegi suñ fekkee woon Ahmed Lo moom moom risaala bi moom zéro lay am wala dañ koy tër léegi xam nga Ahmed Lo joxoon na la 5 ne la 5 yaa ngi noonu 5 yi mooy wan na yonent bi 5 yooyu 5 jàmbur la mu yokk ci 6e wax ne Umar ibn al-Khattab daana ngéeju ne yonent bi waroon nañoo leeral nangam ama mu fi jóge mooy aljaddu wal kalaala abwaabun min abwaabi riba ak yu mel noonu aljaddu
wal kalaalatu wa abwaabun min abwaabi riba nee na yii daal maa ngi doon ngéeju ne yonent bi waroon na koo leeral waroon nañ ci xam dara amaa mu fi jóge waaw nee na comme Omar moo doon ngéeju ne na waroon naa gis yonent bi kon te moom gisu ko yonent bi ñëwaatul wax ko ca dara kon keneen taxut a wax ndax bu fekkee ragal yàlla kenn mënu ko jaay Omar wax ji mu wax nii moom maanaam gisuma kenn def ko am numéro moom maanaam fële 5 la moom 5 ya mat na waaye benn bi la ñuy lijjanti fan la ko jëlee nee na mu wax ne al wajhul axir zakarahu Cheikh Taqiyuddin Hilali Cheikh Taqiyuddin Hilali nee na moo wax al wajhu bu mujj bi mooy 6e point bi nee na Taqiyuddin Hilali moo ko wax ci téeréem ba waaye Taqiyuddin Hilali waxu ko man maa wax loolu Ahmed loolu li wax du dëgg Taqiyuddin Hilali waxul ne Umar dafa nangam ak nangam wala lool lam kam doon munazara loolu la ko wax kam doon munazara tuddul Umar te téere bi Umar dafa def nangam Umar dafa ngéeju woon amul ci téere bi waaw loolu amul yow kay da ngaa waroon wax ne 5 points yi ma indi yëpp Taqiyuddin Hilali ko wax waaye ñëw ba ci point bu mu waxul nga naan Taqiyuddin Hilali nee na Taqiyuddin Hilali 5 points kese la wax fa la munazara bi yam 5 points yooyu ci lañ ko daaneele mu génn ci tarixa bi fa la affaire ba yam kenn du yokku ci naan Omar wala nangam Taqiyuddin Hilali moo ne moom dafa liir ab téere boo xam ne gis na ci munazara bii même munazara bi waaj doon munazara ak moom ak laaj yi mu ko laaj même laaj yooyu la gis ci beneen téere dégg nga téere boobu Ahmed Lo dem ca téere booba te téere bu mooy gaayatul amaani fi radd ala nabhani ci alusi bu mujj bii ñu doon wax ki doon ŋàññi Suyuti ca téere booba di gaayatul amaani fa la doon ŋàññee Suyuti ca téere booba moom waxu fa ci téere booba de téere booba moom dafa tuxal ci alusi mu mag ma ca alusi mu mag ma borom tafsir ba indi point yi ne yonent bi bu fekkoon day génn war naa génn ci nangam ak nangam te alusi daf ko doon indi pour wane ne maanaam as-sadrul awwal amu ci woon ku wax ne gis na yonent bi yaqazatan loolu la doon kii rek waaye weddiwul ne gis yonent bi mën naa nekk moom daf ko leeralaat daf ne nag am nag lim ñàkk am ca loolu lépp nag teewul ñun mënuñoo dajji ne yonent bi mënee su ko gis ndax bari waayu nit ñu sell ñi ko gis te wax ne gis nañ ko te fen jarul leen dara jarul leen fen alusi moomu nga xam ne moo indi loola ca ruuxul maani ci tafsiram fa la wax ji nekk alusi moomu nag beneen alusi mii moo jëlee wax ja moo toxalee wax ja ca ruuxul maani indi ko ci téeréem bii di gaayatul amaani nag Taqiyuddin Hilali daf ne gis na ci munazara bu mel ne munazaraam bi waaye waxi Omar ja nekkul ci Taqiyuddin Hilali Shukri male al alusi mii nga xam ne moo bind gaayatul amaani du waxam moom dafa wax ne alusi mu mag ma wax na ne te alusi mooma dafa nangu ne gis yonent bi mën naa nekk ak lim koy nangu nag borom Zirikli mi bind al a'lam moom ba muy tarjamal alusi mu mag mooma borom ruuxul maani ki nangu ne gis yonent bi mën naa nekk daf ne kaana salafiyya li i'tiqaad mu ne alusi mu mag moomu nga xam ne moom la ñu wax ne nangu na ne gis yonent bi mën naa nekk waaye day nekk xaala ruuxaaniya barzaxiya alusi moomu salafiyu li itiqaad la maanaam moom salafi la salafiya gi Ahmed Lo di woote alusi moo ko gën a nekk foop ànd ak nag wax na ne yonent bi mënees na ko gis moom Ahmed Lo mu wax ne dellu na ci gaayatul amaani daati toxal wax jooju toxal ne alusi nee na nangam ak nangam waaye waxul ne alusi wax na ko ci benn téere moom Ahmed Lo mu wax ne ci hamish bii wax ne dellu naa ci gaayatul amaani waaye ba ma fa demee gis naa du ay waxam moom alusi mii waaye ma ngi ko toxalee ci alusi mu mag ma
mu ne nag Alusi mu mag ma nag wër naa taxaw ma fenn mooy wër naa ci téere bi daal téere bi ruuxul maani wax ji mais gisuma ko su waxoon ne wër naa ci yeneeni téere gisuma ko nag dana woyof ndax Alusi du ruuxul maani kese la bind lu tax Ahmed Lo wax ne wër naa ruuxul maani kan moo ko wax ci ruuxul maani rek la nekk ndax ka doon wax fële waxul ne la Alusi wax ci ruuxul maani la nekk waaw ba nga koy wër ci ruuxul maani daf ne Alusi nee na rek wala Ahmed Lo dafa jàpp ne Alusi moom ruuxul maani kese la taalif su waxoon ne seet naa ko ci téereem beneen gisuma ko nag dana woyof ñu ne kon yu jotagul a yër téere bii di ruuxul maani waaye moom daf ne yër na ko ci ruuxul maani mais gisu ko kon wërul affaire bi waaw wër doo yam ci kese da ngay séddale jukki yi nit ñi wëral la ko ci téere bi noonu lañ leen dimbale ci bas waaye yow kese kay mënoo liir ruuxul maani ba mu jeex nga xam fan la wax ji nekk da ngay sukkandiku ci say borom wax jii nag Alusi moo ngi ko wax ci ruuxul maani ji mu wax ne gisuma ko fa ci suuratul ahzaab ci wa man yaqnut minkunna lillahi fa mi wax ne wa ma muhammadun aba ahadin ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul xaataman nabiyina ba muy firi loola ci la dugg ne xaataman nabiyina nag dàqontewul ak Isa day wàccaat Isa buy wàcc ci sharia Muhammad lay attewoo mu ne naka la Isa nag di attewoo ci sharia Muhammad te moom Muhammad fekk ko fi ñu ne mën naa dajeeg Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ruuxaani yonent bi jàngal ko sharia bi ak yim ci war a jàngale ci noonu la potoxlu nag moom Alusi wax ne kon ñi wax ne gis yonent bi mën naa nekk ci wàll wii la jëm kon mënee su ko dajj mën naa nekk daa ci indi nag mais sadr bu njëkk ba ci saxaaba yi di amuñu ko woon werante amoon na saxaaba taxul yonent bi génn Umar ibn Xattaab waxoon naa taxul yonent bi génn waaye nangam ba muy jeexal nag mu ne waaye nag li ma gëm te gëm ko nag mooy ñàkk a génnu yonent bi mën nañ koo taawil ci yeneen i mbir waaye loolu dàqontewul ak yonent bi mën a gis ñeneen mën koo gis après ñeneen mën koo gis après ci aw xeetam te ñu jëkk ci gis ñu ko woon ndax karaama ndax gis yonent bi karaama la te karaama ci ña àndoon ak yonent bi ñoo ko gën a néewle ndax yonent moo fi nekkoon di jant ñeneen ñi di ay biddéew te jant bu fenkul rek biddéew yi du mën a feeñ waaw daati wax nag ay waxam nag d'accord ci gis yonent bi nag daan ne loolu nag xaara barzaxiya la ruuxaaniya la mën a doon mais mënul doon leneen dégg nga daat cee wax ay wax yu bari kon Ahmed Lo moom moo liirul téere ba kay waaye ruuxul maani kay affaire dana fàng même ruuxul maani boo doon liir ba agsi ci laaja boo xoolee ca kaw dañ cay bind baabu ijtimaai bin nabi yaqadatan baabu lijtimaai bin nabi sallallahu alayhi wasallam yaqadatan moom lay def ca kaw waaw kon moom dafa gëstuwul yeneen sax bay gëstu ay Alusi naan wër naa ko gis moom te yooyu da koy def lu bari léeg-léeg Albani gis ne xadis bi xadis mawdu la wala xadis bi Albani la asla lahu Ahmed Lo teg ca de daan ne wër naa ko ba sonn mi gis bokk ci benn téere Albani ñëwee naa wax ne xadis bi la asla lahu Ahmed Lo di ci ray boppam pour wër xadis bi mun ta nekk kon yooyu yëpp ay xeet tappanel ay wër naa ko mais gisuma ko baax si noonu lay demee faaw ngay waxee noonu faaw ngay indi wax yooyu naan wër naa nga gisuma ko pour munaaqisu di gëm ne yow yaa ngi doon gëstu waaye defu ci dara yii mu def nii sàcc wax jaamur ba pare mooma la ko sa bopp ne miixaaral jàpp ne yow yaa rey gaynde gi xamul ne lii maanaam man dama gëm ne yàlla daf ko bëgg a toroxal waaw moo tax ñun ñu xiir ñuy laal téere bi ñeneen di ko laal ku nekk di génne ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg ci biir téere bi moom mu toog fii ci Sénégal gi ci Dakar gi di dégg li ñuy wax ay taalibeem di ko dégg te mënuñ ci dindi virgule wassalaamu aleykum wa rahmatullah